kullun kenn ku nekk sujjeehu jàmbaar la woon joo xam ne loo ñaaloon na ko ittibaahu ak topp rasulillahi di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem loorti faaw kenn ku nekk amoon na itte ju yëkkatiku waxta rifaa yi ca waxtu wa nga xamee ne ànd nañu rasulillahi jàkkaarloog yéefar yee ñu war a daje nag kenn ku nekk dëggal sa bopp yéefar weddi yàlla jullit gëm yàlla saxal ko te nara songoo képp ku weddi yàlla keroog mooy waxtu wa nga xam ne yëkkati ku na lool ittey jullit ya ngir dëgëral lislaam ahlu badar nii ma amuñu moroom humatu gawar googu amaatoo ña nga daan rey xiddan nooni lislaam ya bilaxti feexi te amuñu cëg nëbbu man Sëriñ Tuubaa nag bihim ci ñoom laa xool afawtu ba jéggal samay noon wa ma jafawtu te becc ngaluma leen bihim ci ñoom laa xool man Sëriñ Tuubaa nafaytu ba dàq samay noon sawis tirai ñay waroom ak dóor tan hoo ba mujj noon yo jublu li xayri feneen fudut fi man axda un deyri noon yooyu nga xam ne ñooy boroom ak loru bi usni xayri ci noppi aji yiw ji nag di rasulillahi maahi kooki nga xam ne ci darajaam la yàllay fare ictiraahi ak dóor ca loolee ca darajaay rasulillahi loolee ca la amee man Sëriñ Tuubaa nag fabadatu jubale naa amri samay mbir li mubqi umri yi ci yàlla bi nga xam ne moo fi desal sa dund ci jamono juróom-ñetti weer yuñ ma doon jéemaloor diggante géej ak giiri juróom-ñetti at yu teg ay weer laa bëgg a wax jubale naa samay mbir ci yàlla mi ma fekk ba mënuñu maa lor maa ahli badri boole maag waa ahlu badar ñu di ma taxaw bilam ci raayi ci lu dul ak door inni naka man Sëriñ Tuubaa aqaalu dinaa wax wala yamiilu dootuñu jengati mukk lii jëm si ci man Sëriñ Tuubaa man ñi nga xam ne yosoolu ñooy songe maaj ci raayi andëkk dëjërle ñooñee di song waaju baax dootuñu jublu ci saa jëmm ji man Sëriñ Tuubaa kon yaa sal jalaali yow yàlla miy borom màgg gi yaa mutahaali yow yàlla miy borom kawe gi yaa xayra waali yow ngan ji aji kilifa di yàlla ajib yal na nga nangu duwaay yi samay ñaan salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom wasallim te dolli sa musal ga yow sunu boroom allal mukallim ci kii nga xam ne moom mottali yonent ya di muhammad wa dóoriya samay kër man ahmadu bamba ahsim yal na nga ko ñoŋal ci darajaay muhammad wasun yal na nga ñoŋal weeyi samay dab man Sëriñ Tuubaa allah rasuli yal na nga dolli teraanga ak jàmm ca muhammad ndawal yàlla la baabil wusooli buntu boobu yi nga xam ne mooy muhammad ci lees di egge fa sunu boroom li nay li sooli ci darajaay muhammad la ñuy ñaan kooku nag ahma yal na nga yow yàlla yal na nga sàmm ci darajaay muhammad moom ru'a i càmm ga amin salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm dawaamaa ci lu sax wasidta yal na nga dolli salaama sa musal ga ci muhammad yow sunu boroom waskur yal na nga gërëm xilaama saay xalima ya ma doon jariñoo di ca tagg muhammad ya ma doon jariñoo di ca bind tawhid pour jaami yàlla yi xam ko ba xam fi ñuy jaar ba gëm seen boroom xalima ya ma doon jariñoo di ca bind fiq pour jàngale lislaam aw jaamoo hiinu yàlla nañu koy defe ak bés ca juumee nañu koy defare xalima ya ma daan jariñoo di bind tasawuf ni jaamab yàlla mën a mel ba jubak boppam jubak boroomam am ngërëmal yàlla xalima yama ko daay bind yal na nga leen gërëm lii ñeel ma ngërëm loolee yal na iksi fi man Sëriñ Tuubaa wa binnaay ak samak tabax dëru yi ma tabax yépp tabax fay dongo yu jàngale lislaam ñëpp tegu ci siraatal mustaqim di fas yéene am ngërëmal yàlla yal na nga gërëm amin yaasal xiraada yow yàlla yaay borom sañ-sañ bi yaasal ifaada yow sunu borom yaay ko am kanjariñ xalit yal na nga béelal sahaada samak texi amin béelal mooy saxal amin lii ñeel ma man ahmadu bamba bil ihtinaayi ànd ak samay jagle amin xinextidaa yal na ma musal ca way jalgati ya
sidni ihtidaa yal nag ma dolli ak jub yow sunu borom sidni yal nag ma dolli iqtidaa ak roy rasulillahi man Sëriñ Tuuba bila annaay ci lu àndul ak coono amin safi yow sunu borom yal na nga dolle seel ixtifaa yi sama xencu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam bila jafaa yi ci lu dul ak beccingal tayib yal na nga teeyal asa yi samay ngoon man Sëriñ Tuuba tayib yal na nga teeyal xadda yi samay suba man Sëriñ Tuuba yaasal wujjoodi yow borom tab gi di sunu borom kun yal na nga def lii ñeela man Sëriñ Tuuba bi joodi may ma ci sa tab gi lépp lu may jural fajug aajo wàcc xal yal na ma defal man Sëriñ Tuuba yow sunu borom ujoodi samay nelaw faaw xal adaa yi mu ëpp ab yool la nga xam ne maa ngi koy jëf di ko jaamoo yàlla ci ñàkk nelaw amin hop lii yal na ma may yow sunu borom widaada ak cofeel xudd lii yow sunu borom yal na ma ommatal muraada say na mu téef man Ahmadou Bamba yaa man yaay nga xam ne faada yaay ko am kanjariñ bi la kiray te doo ko jafeel doo ko luye yal nag ma ca may amin hëb lii yal nag ma may man Ahmadou Bamba buroora ak mbaax ak raw amin xinni yal na ma musal man Ahmadou Bamba alxoroora ci ak waru amin abdan yal naa doon jaam yàlla rek boo xam ne suroora dana bégloo li kulli rey ñeel jëpp jëmm ju ko gis amin waskur xilaami yow sunu borom yal na nga gërëm samay xalima ci barke Muhammad amin wa mat kalaami yow sunu borom yal na nga sant say kaddu samay wax amin bila malaami tayit yàlla bu ma am ak yeddeel walam tiraahi mbaay ay werante amin mbaa ay dóor amin sadit lisaani yal na nga dëgëral sama làmmiñ man Sëriñ Tuuba ci barke rasulullahi amin nawir janaani yal na nga leeral sama xol man Ahmadou Bamba ci darajaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam safi yow sunu borom yal na nga dolli salal amani sama wóolu wasid tayit yal na nga dolli baraa sama mbaax amin sa sata daqal nga ma jiñal nga ma dayra lor ya xoduta omatal nga ma lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba mayra xontu ba fal tak fi jawra man yal nag ma fagal jengat ñi nga xam ne yuraay yi dañuy ngistal lii jëm si man Sëriñ Tuuba amin an xisiya lii yal na nga xettali sama njaboot gi man Sëriñ Tuuba muy njaboot gi ak taalibe ak donga yi mina dalali ci ak réer amin waxalit tayit yal na nga beelal muy yal na nga saxal sara yi seeni jëndanteeg seeni jaayante bil alaali ci lu dagan amin Sëriñ Tuuba la ko ñaanal fii yow taalibe bi am wërsëg góorgóorlul sëriñ bi ñaanal na la wërsëg bu sax dakk telew amin kon góorgóorlu leen ku góorgóorlu am ku yëngu am dongob Sëriñ Tuuba bu yëngu am syndicat gi donc boo fa demee di jaay kafe di nga am bët bu set junni boo ko appee di raxas ci fukki oto sax bët bu set nga raxas fukki oto benn bu ne 300 ba benn bu ne téeméer di nga am junni ku yëngu dem ñàkk yëngu daal te bëgg muy dox nag moo amut waaye nag ku yëngu Sëriñ Tuuba ñaanal la di nga am dara yàlla nu yàlla xiir ci ñu góorgóorlu fas yéene jub nangoo liggéey te nangoo jaamu yàlla te nangoo roy ci ndigali Sëriñ Tuuba yi amin Sëriñ Tuuba nee na xinni yow yàlla yal nag ma musal itaaba ci ay yeddeel amin xuddali yow yàlla yal nag sunu borom yal nag ma ommatal alkitaaba alquran ak lamu lamboo waqabal yow yàlla sunu borom yal na nga nangu mataaba samay tuub yaa sastira yow mi nga xam ne yaay ngën ji jëndanteel ak ngën ji jaayanteel maa ngi lay ñaan loolu yow sunu borom yaa xayra rabbi yow yaay ngën ji ab buur xayri mu rabbi yow yaay ngën ji aji yare yow sunu borom tayab ta laabal nga xal bi sama xol man Sëriñ Tuuba ba dëkk ci jeey ginnaaw ba ma farloo salli yal na nga dolli teranga ak jàmm yow sunu borom wa sallim te dolli sa musal ga yow sunu borom alal mutammim ci kii nga xam ne moom mottali yenente yi di Muhammad wa kulliya sama lépp man Sëriñ Tuuba ahsim yal na nga ko ñoŋal bilanti ay ñoŋ goo xam ne amut fa muy yem Sëriñ Tuuba nag saa su ne kulliya mooy sama léppi Sëriñ Tuuba muy njaboot geeg taalibe ak dongo yi loolu mooy léppi Sëriñ Tuuba léppi Sëriñ Tuuba mooy jullit yi
Sëriñ Tuubaa nee na wa kulliya sama lépp nag sim yal na nga ko ñoŋal yow sunu borom ci darajaay rasulillahi bi lantihaayi ñoŋ koo xam ne amut fu muy yem kon nun ñëpp yal na nu yàlla dugal ci ñaan googu yal na nu yàlla ñoŋal nu addina ñoŋal nu alaxira ba ñoŋal nu ba nu dugg ajjana amin looloy waxi sëriñ bi wa kulliya sama lépp sim yal na nga ko ñoŋal yow sunu borom bi lantihaayi ñoŋ ko nag amut fu muy yem na dem ba ajjana amin loolu mooy muwaayibu baxru bu doy waare ngi nii fukki baxru ak juróom-ñaar moo am ci xeetu baxru yi ñuy woye ci arab baxru bi sëriñ bi woy muwaayibu moo dàq yépp te bokku ci ak benn jaaxal na bindikat yépp ndax way wi dafa neex te simple ci kàddu te bindikat yépp kenn mënu cee bind wenn fëy bu mel ni baxru muwaayibu Sëriñ Tuubaa bind ci ab téere te ba mu koy def mun jit dugagul Sénégal dictionnaire amagul école arabe amul Sénégal mu jëriñoo xam-xamu arab boo xam ne Europe bi daa nangu dox bayaan bi nangu dox mantiq bi dox ngereñ gi ci luxatul arabiya dox te mu jaaxal bindikat yëpp kooku mooy xaadimu rasulillahi xam-xam ba koy bindloo ma ngay jóge alwayu mahfuz di wàcce ci jëmi Sëriñ Tuubaa ja mu di ko bind ci këyit kii jaaxal ñëpp moo raw ñëpp moo dàq bind ñëpp moo dàq woy ñëpp kooku mooy xaadimu rasulillahi li mu jeexale téere bi nag muy ñaan gi mu ñaan mooy allahuma yow buur bi aqi wàcci leehi ci darajaay dëggu nga xam ne dëgg na ko jëmmi sunu borom jooju muy sa jëmmu jooju yow yàlla taala tey aji kowe alkarimi tey aji tedd yow sunu borom salli yàlla na nga dolli teranga ak jàmm wa sallim te dolli sa musal ga wa barik te dolli sa barkeel ga ala sayidina ca sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin tey muhammad wa ali te nga àggale ko ca ñoñam bokkam ya ko toppoon te gëm ko wa sahbi te àggale ko ca saaba ya mooy ñadutal nu bokkam te toppoon ko te gëm ko wa farihu te yal na nga bëgg rasulullahi moomu nag bi azil man soomati ci nose bii ma nose def ko téere muy muwaayibu mbég moomu nag yal na sax fii kulli waxtin ci waxtu wu nekk fii ak muwaayiboo ngi am yàlla bu mbégte di dakk di wàcc ci Muhammad fii kulli waxtin la wax yi nañ ak ci sépp saa fii ak muwaayibu jëmmi téere baa ngi fi rek yàlla bu yàlla dakkal mbégte di ko wàcc ci Muhammad abadan ba faaw mu teg ci wu hëpp yow sunu borom yal na nga may li naa si ma jëmale ci ki nga xam ne moo woy muwaayibu di man Sëriñ Tuubaa yal na nga ko may ridaaka sa ngërëm yow sunu borom al akbara ngërëm la gën a màgg amin al akbara la wax de ngërëm la gën a màgg yal na nga ma ko may man Sëriñ Tuubaa amin fii kulli arfin ci wépp wenn arafu bere wu ne ci téere bi yal na nga ci wàcc sa ngërëm lu màgg la amin min ha ci téere bi wa hëpp te it yow yàlla sunu borom yal na nga may li kulli man ñeel képp koo xam ne yaqra'uha jàng na téere bii di muwaayibu yal na nga ko may sahaadata daarayni texeeg addina ak ëllëxira amin yal na nga nangu yaa rabbal alamin yow mi borom bindee fi di yàlla ñaan gi ko rëy Sëñ Tuubaa nee na ku jàng téere bii yal na la yàlla may texeeg addina ak ëllëxira te araf bu ci nekk yal na nga ci am ngërëm lu mag loolu mooy muwaayibu téere bu doy waar téere bu mag téere bu am njariñ yàlla nu ko yàlla nangul subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdu lillahi rabbil aalamiina képp ku dégg lii ñu doon jiima ijaatu di ko jiima firi muy muwaayibu noo ngi lay sàkku ci yow ñaan nga ñaanal sunu way jur yal na yàlla yërëm leen may leen ak texe ci àjjana nga ñaanal sëriñ Mabey Guèye yal na yàlla yokki leeram ci àjjana nga ñaanal sëriñ Mbacke Guèye mi taaw sëriñ Mabey Guèye di xalifa général ba te moonu jàngal moonu ne baa wane nu bàyyil yal na ko yàlla dolli terangay addina ak yu àllaaxira yal na ko yàlla sàmm ak njabootam yàlla sàmm ko sàmm ay rakam sàmm ay doomam sàmm ay sëtam moo ay rakam yal na yàlla boole sàmm ñoom njaboot ak sëriñ Mabey gépp addina ak àllaaxira
ki nga xam ne nag moo nu bëgg a gàggante ndax sunu matadik sunu ñàkk a fasa mën na noo woo ci numéro bii 76 684 12 04 noo nga tudd Cheikh Mbacke Ndiaye di dongob Serigne Mbacke Gueye ca Ngàcc wasalaamu aleykum